su fekkoon tey xale bu ndaw bi rek moo fa nekkoon yaa ngi dégg te amul sécurité mën na ko yor ndax dafa am luy jóge ci moom maanaam ñëw ci xale bi loolu moo waral yenn saa yi mag ñi doon bañ loolu mbir moomu la incha allah loolu xam-xam la. jërëjëf kontaan nag waaye nag comme ñun léegi dañ doon takk di diw di raay léegi nee nga lii moom cirque la léegi ñu bugga waaye léegi ci lan la ñuy jàpp léegi buñ ko summee. léegi alhamdulilahi rabbil alamina laaj nga laaj bu am solo nag moom gis nga lii képp ku ci génn ni ngay def mooy da ngay def ni yonent bi saasam doon def ndax yàlla daf ko waxoon ne ko waxal rek qul a'uuzu bi rabbil falaq qul a'uuzu bi rabbin naas waxal rek allahu samiul alim yàlla ne maa ngi lay dégg waxal rek ci kàddu yooyu ngay wax noonu maanaam ci la yàlla di régler sa problème ndax gis nga alquran du lu ñuy jàmbat du lu ñuy naan du lu ñuy diwoo du lu ñuy sant ci butéel mais ay wax ngay wax la comme ni ngay jullee xam nga boo jullee ay wax ngay wax lañ ngay wax te jàpp ne yàlla mu ngi koy nangu maanaam ci ngay ñaan ci ngay jégalu ci ngay sant comme ni ngay jullee rek mbir mi foofu la nekk léegi nag soo yeewoo rek nga ne alhamdulilahi rabbil alamin booy wàcc lal bi rek nga ne